jërë ngeen jëf aéroport Blaise Diagne tuuteetee dee démb mu dee dem fekki turandaw bi leen l'observateur liggéeykat ci aéroport ba ñu tudde leen ay aiguilleurs du ciel ñoo doon gerew démb bërki démb ci 23 heures ci la ñu door gerew ba ngir di sàkku ci seeni kilifa ay conditions de travail yu jàkk ay safal bu journal bi nañu gerew ba guddul 24 heures la def waaye weex na xàtt ci askan wi rawatina ñi di tukkikat yi ne ci aéroport ba ci suuf la ñu doon tëdd wanak yi rang bu méttee fa amoon am na ci sax ñoo xam ne ngir gaanu waaye dañ fa mujj bàyyi wanak yi nga xam ne dafa am ay chaise anglaise di dem ci wanak yi nga xam ne ay chaise turque ñoo fa nekk ndax ñoo gën a jàppande gaañu toog jommi jaaxle kenn léttu leen kenn firiwu leen lu ñu lekk sax amuñu ko démb ci aéroport ba ay 110 ñoo fa amoon te bi ci gën a tuuti juróom-ñaar téeméer di 3500 lañ leen ko doon jaayee bitéelub ndox bi doon jar ñaari téeméeri dërëm journal Les Échos moom it xëyee démb la xewoon ci aéroport Blaise Diagne ak li nga xam ne moom moo fa am 24 heures de tonko et de tumuranke galère ak calvaire moom la yéenekaay bi gis ne moo am démb foofee ci aéroport ba gerew bi nga xam ne aiguilleurs yi amal nañu ko démb li mu yàqal compagnie journal bi nañu kenn xamul nu mu toll ci wàllu koom am na ñaari ministre de la république mu di ministre hydraulique di Mansour Faye ak Pape Abdoulaye Seck ministre agriculture ak honorable député Abdou Mbow yéenekaay bi nee nañu gerew boobee tax démb dañoo bloqué foofee ca France tey nag du ñoom rek ne ci àdduna bi foo dem ci aéroport ya fa nekk tukkikat yi waroon a ñëw ci Sénégal ci aéroport yi la ñu nekk di taxawàllu xamuñu li xew vol yu ci bari dañu leen a annulé ya ca des ñu dérouté leen wàcci leen fële ci Guinée Bissau ca Gambie ak ca Gànnaar contrôle aérien yooyu ak gerew bi ñu doon amal naka démb enquête ne kay nañu li mu jur démb ci aéroport international Blaise Diagne weesuwul kaw compagnie yi waxuñu ak nit ñi ba ñu xam fan la ñuy taxaw ay chariot yu doy amuloon ci aéroport ba ñàkkum communication nag bokk na ci li gën a sonal tukkikat yi Soleil national moom it xëy ci xëta mu njëkk grève boobee ak fa mu mujjee ginnaaw 24 heures yi ñu jatang aéroport bi contrôleur yi mujj nañu kon suspendre seen grève boobee Libération L'Observateur Enquête ak Les Échos ñoom ñëpp xëy ñu xamaleen li tax ñu dakkal grève bi ci premier ministre bu Sénégal ci la jóge Mahammed Ibn Abdallah Dionne moo wax ak grèvekat yi wax leen lu ñu mën a dégg wax ak ñoom ba tax la ñu nekkoon aéroport Blaise Diagne ak jafe-jafe yi muy dund ba mu ubbee ak léegi tax na Direct Info di laaj ndax Maïmouna Ndoye Seck ministre transport aérien wax na dëgg président Macky Sall li am dëgg-dëgg ci aéroport Blaise Diagne bi ne aéroport bi dafa mel ne ku aawlu mbaa ku ay gaaf ñi ñu bëgg a gaafal ci biir parti socialiste ba tax ñu bëgg leen a dàq ci parti bi weeru janvier gii di ñëw te la ñu leen di dàq xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Vox Populi yéenekaay bi dañu Abdoulaye Wilane mi porte-parole lu parti socialiste moo ko wax démb bu nee na mu ñoom Khalifa Sall di Barthélémy Dias di Bamba Fall consort léegi tey parti socialiste séddoo ak ñoom ab yóbbal weeru janvier ci la bureau politique bi di waxee ci ñoom weeru janvier ci la ñuy able ci parti bi nee na it gaay yi Khalifa Sall yi bëgg a daja tey ji ci Kaolack fële ne dañuy amal njaayum carte Wilane ne loolee ay caaxaan la tey it sa coup d'état la lu ko tëjee nañu weeru janvier gii di ñëw weeru Khalifa Sall lay doon ne am na ca ñetti dat yoo xam ne ay datam la moom Khalifa Ababacar Sall benn moo di benn fan ci weeru janvier mooy anniversaire u Khalifa Sall ñetti fan ci weeru janvier ci la ko tribunal woolu ngirub layom ci weeru janvier ci lañ ko war a dàqee ci parti socialiste moom Khalifa Sall moo ki gaayam gaay Alioune Cissé yi ñoom la journal Record xëye tey ji mu di attaquant yi Alioune Cissé weeru mars 2015 yéenekaay bi nañu ci lañ ko jox équipe nationale bu Sénégal def na fi ñaar fukki max ak juróom-ñeent sa gaañam ñi gañe na ci kon fukki max ak juróom-ñeent marquel nañu ko ñeen fukki bi ak juróom-ñeent Sadio Mané nag moo ëpp lu mu ko dugalal moom Alioune Cissé dugalal na ko juróom-ñetti bi Moussa Konaté ak Moussa Sow topp ci ne ku nekk dugalal nga ko juróom-benn bi sëriñu daara bi nekk ci l'Observateur yàq na deru bépp sëriñu daara bi leen yéenekaay bi ca njaarim la xewe mu di benn sëriñu daara boo xam ne dafa tëddee juróom-benni taalibeem ba ñett ñu mujjee l'hôpital ñoom ñëpp nag yéenekaay bi lañu ay góor lañu. waaw turandoo